أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كون نيو تي كونتينيي تي سونو لوسون الفابي عربي تي نيو اندي لين 6ème lettre الفابي عربي دي حرفو ح harfu ha harfu ha nak bok ci lettre yi nga xamantene moy ci juroom benn lettre yoy nga xamne dañuy genné ci put gi ci bol gi mom la arab di wax huruful halqi moy haraf yi genné ci put gi ha nak benn la ci lettre yoy nonu nañ ko xajé moy dafa am ñaar yo xamantene ño gëna biré manam ñu gëna ñum ci fondu put gi lañuy génné am ñaar yo xamantene ci milier put bi lay génné am ñaar yo xamantene ci buntu put bi fi lami mi commencé xé fa lañuy génné ha nak ben la ci lettre yi nga xamantene day génné ci milier put bi ha bokay prononcer fofu la son bi di génné té bo tégué sa loxo sax ci sa baat bi ni ci digg bi da nga gis né ci digg bi mo gën di vibrer ha pour avoir que équivalence nak en général buñ koy transcrire li gëna bari lég ci livre yi transcrire khasida wala alquran da ngay gis ñu koy bindé ñu koy transcrire comme h mais h ha la gëna jégé h dina ñew ci finu alphabet arabe fofu la h nek kon danaka dafa nek lettre bu xawon naqré transcrire ci alphabet roman bi ñu xam ni ci français wala anglais ndax ñaar langue yi ben amuko ci français amul h anglais amul h wolof yi sax amuñu h wala bu parlé wuñ ko exemple h bi nga xamantene mom la gis mu gëna jégé ci ñun li ñu xam ci suñu réew ma Sénégal moy bu ab salam naan hay gogu non nga xamné bu dé melni salam lég du mëna wax a waye dé abu fun bu bëgg wax a rek dé wax ha hay kon manam hay sama mbokk salam ñéggal ma waye hay bu wa salum mo tolok habi ha nga xamne ci boli gi le genné ha bu ñewé ci ni ngui koy bindé comme nima ko waxé won sank rek ni ngay bindé jim exactement na ngui koy bindé sauf que mom du am tombe jim dé am tombe ju souf ha du am tombe comme bu nekké ci commencement wu mo bi ni lay mel bu nekké ci milier mo bo xamanteni dafa takalok lettre bi ko jitu takalok lettre bi top ci mom ni nga koy bindé bu nekké ci milier mo bo xamanteni dafa ñu après alif dal zal ra zay ak waw nga xamné ñom dara du tak seen ginnaw dang koy bindé comme ni boko bu fekke dafa nek ci fin wu mo bo xamantene de takaliko lettre bu ko jitu nga binde ko comme ni bu ñewé ci fin wu mo bu am exception juroom ben lettre yoy non nga xamné dara lu tak après ñom nga binde ko comme ni mu indépendant mu ndong kon mom ci walu bind mi ak ci walu war ko xamé buñu dina wara yom bu fekke ne déjà xamé won nañ jim nga xamné té am tombe ci souf ta ha mom du am tombe ci souf kon bu ñëwé ci ha ak masque yi comme niñ ko défé won ci leçon yi wésu rek dañuy am fi fatha nga xamné moy joxé son wu a nga am fi dhamma nga xamné moy joxé son wu u nga am fi kasra nga xamné moy joxé son wu i nga am fi sukun nga xamné du am son
kon ha boko bolek fatha bi joxe son wu a da ngay am ha nga xamne mo nek ni ha nga jël ha bolé kok damma bi nga xamantene mo joxe son wu u nga am ho ho nga xamne mo nek ni ho nga jël ha bolé kok kasra bi joxe son wu i nga bolé len ha boko bolé ak i da ngay am hi hi xamne mo nek ni nga jël ha bolé kok sukun nga xamne danaka du gen nga xamne du genné son da ngay am ha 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 bu ñëwé ci son yi nga xamne dañ koy xëc ci bo jëlé harfu ha bolé kok fatha bu ñu xëc ci nga xamne dañ ci yok alif da ngay am ha ha nga xamne mo nek ni ha nga jël ha bolé kok damma bo xamne dañ ko xëc ci nga xamne dañ ci yok waw da ngay am hu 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 nga xamne mo nek non nga jël ha bolé kok kasra bu ñu xëc ci nga xamne dañ ci yok ya nga am hi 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 nga xam legi waxon nañ ko sukun kenn du ko xëc ci kon fi dara neew fi kon sukun amul xëc ñu ñoo legi ci tanwin bi nga xamne moy bo doublé masque bi kon bu boba fatha boko tanwiné dalay jox an kon tanwinu fatha di an boko bolek ha dalay jox han han nga xamné il faut nga yok ci tamit alif han nga ñew tanwinu damma nga xamné moy joxe son wu un kon ha boko bolek un nga am hun hun xamné mo nek ni hun nga jël ha bolé ko tanwinu kasra nga xamné mo joxé son wu in kon ha boko bolé in da ngay am hen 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 sukun amul tanwin kon fi dara neku fi kon pour résumer ko jaara ci dañuy am ha ho hi ha ha ho hi han hun hen kon li moy harfu ha ak maske yi pour bind bi comme niñ ko waxé won sank rek ni ngi bindé harfu jim exactement no ngi bindé harfu ha sa tombe bi kon pour bind bi da ngay def ben le ordini ci ligne principale bi dali def ben ligne bu xawa teud ni mu takal ligne bi nga def ci ligne principale bi nga xamne ligne bi du wessu premier ligne bu sew bi ci kaw après nga may ko touti chapeau mu wacc nga dali am nga takal len nga am ha ma répété wa ko mo gëna rafet kon boole fi ligne bi ni jël benen ki bu ndaw nga def ko ni takale len après nga may bi chapeau bu ndaw mu wacc bu ndaka jangal ni lan la ko jangale nga tambaliko bo dem ba gëna min fa nga xamantene
chacha bobu gatt bobu nga may fofu nga tambalé nga xamné day nek ci digënté ligne bu sew bi ak ligne principale bi nga yegg ba ak ci ligne bu sew bi waccat ni ba ci ligne principale bi day def ni am ha ci digënté ligne bu sew bi ak ligne principale bi nga yegg ba ci ligne principale bi wasafu la nga yegg ba ci ligne bu sew bi après nga wacc ba ci ligne principale bi da di jadd da di am ha comme bu nekké ci commencement wo mo non la bu nekké ci milieu mo bi nga xamné il faut mu melne dafa am luko takalo lu jitu nonou nga tek sa stylo ci digënté ligne bu sew bi ak ligne principale bi yëkëti ko ba ci ligne bu sew bi wacc ba ci ligne principale bi takalé ko après nga jadd da di se tirer da di am ha nga defal comme de ben exemple rek nga melne ko takalé ñew ba ci ligne digënté ligne bu sew bu ñëk bi ak ligne principale té fa sa stylo daal di yëkëti am touti chapeau fofu daal di wacc takalé kok téré bi nga xamné mo takalo lettre bi ko jitu daal di jadd ci ligne principale bi daal di am ha bu nekké ci milieu mo bo xamanténi alif waw alif dal da rozay ak waw moko jitu donc koy bindé comme ni ngi bindé bi rek exactement bu nekké ci fin wu mo nga xamné dafa takalok lettre biko jitu am nga li di wonane lettre biko jitu takalon ak mom après nga jël sa stylo té ko ci digënté ligne principale ak ligne bu sew bu ñëk bi yëkëti ko chapeau bobu mo doon wax indi ko ba ci ligne principale bi am na takalok li après nga wacc waye li du wessu li deuxième ligne entre deuxième ligne bi ak troisième ligne bu sew bi ci souf nga dal di tej ñu bind na ko mu gën rafet bo défé ni takalé ko lettre bi ko jitu après ñew ba ci ligne bu sew entre ligne bu sew bu ñëk bi ak ligne principale bi tek sa stylo yëkëti ko ni ba ci ligne bu sew bu ñëk bi wacc ba ci ligne principale bi takalé ko lé après les ngay wacc ni entre première entre deuxième ligne bi ak troisième ligne bi nga dal di loop dal di tecc dal di am fofu non ha bu nekké ci feew mo bo xamantene alif dal dal ra zay wala waw dañ ko jitu nga xamné du takalok dara du takalok ñom day nekk lu indépendant da ngay jël sa stylo rek tek ko ci digënté ligne bu sew bu ñëk bi ak ligne principale bi nga yëkëti ko ba ci ligne principale bi ni asafu la ligne ba ci ligne ko ci ligne bu sew bu ñëk bi wacca ba ci ligne principale bi dal di def ben genre loop ni bo xamantene ci digënté deuxième ligne bu sew bi ak troisième ligne bi fam koy tejé dal am ha kon digënté ligne bu sew bu ñëk bi ak ligne principale bi yëkëti ko ba ci ligne bu sew bu ñëk bi wacc wa ko ni ba ci ligne principale bi def genre loop tejé ko ci digënté deuxième ligne ak troisième ligne bu sew bi ci souf dal di am ha kon li no nga bindé ha comme nima ko waxé rek exactement no nga bindé won ji no nga bindé wat ha mais sans ben tombe bu ñëwé ci exercice yi ñu indi ay mots arabe yu and ak seeni photo amna ci yo xamantene amna harfu ha amna ci yo xamantene amul harfu ha legi yi nga xamantene ñu am harfu ha ngay identifier ne mot bi amna harfu ha ba pare wax ma ha bi nan lañ ko masé kon bu ñëwé ci premier exemple bi di hisanun hisanun kon bo deglo di nga xamne fofu xane fa ma nga fa waye bo xole bu baakha bax di nga gis ne ni njange won sank ci leçon bi harfu ha ji commencement wu mo ma nga fa kon premier lettre bi moy ha bi te ñu commencé kasra nga xamne moy son mas bi bi indi son wu i moy he kon fi ci exemple bi dañ fi am ben hi
kon ñu continuer nonu ci yenen exemple yi 2/12 ngeen bindal ngeen wax ñu moy am ha ak ha ba fa nek nan lañ commencer deuxième exercice bi moy indi yépp yi dañuy am harfu ha dinañ ko lire après ci espace vide biñ bayyi nonu fa la harfu ha bi wara nek nga bindal ñu ha bi nima ko lire ba xam ban masque mo fa nek ak ci position bi mu nekké ndax day takalok lettre bu ko jitu wala det kon ci suñu premier exemple ñi ngi am rahmatun nga xamné moy fi li bienveillance miséricorde yeur mané da deuxième mot bi di hujratun di firi une chambre troisième mot bi bahrun di firi une mer quatrième mot bi ruhun di firi esprit wala am manam ro dal comme ni ngi waxe ci olof cinquième mot bi hablun di firi une corde sixième mot bi misbahun nga xamne moy firi une lampe yenen quatre moy ki dess yep manam 7 ba 10 indi wuma ben lettre parce que lettre yi composé moy yoy yep moy lettre yi nga xamantene jang nañ ko ci suñu 5 leçons yi wessu bi ci ñëk di firi chercher arabe diko wax bahatha 8e mot bi di firi sou manam ci soufu dara da under ci anglais arabe diko wax tahta 9e mot bi di firi baleine arabe diko wax houton 10e mot bi di firi voile arabe diko wax hijabun kon lolou mo nekone leçon bi ak exercice yi ñi am yakane lerna du ci dessele inshallah rek meun nañ ko laaj ci groupe bi wala ñu laaj ko ci commentaire yi luñ ci mëna lera inshallah dinañ ko leral wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.